waaw ñun suñu taxawaay tey bi li ko waral mooy ñun ñëpp dañoo jàngee ci école bi te bi ñuy dal baa ñun ñëpp ñu dalee ko fii ñun nag ñu nekk ay cadre ci njàng wala nekk cadre ci ouvrage wala ñu nekk cadre ci leneen ñun ñëpp ñu toog ba seetlu ni suñu école soxla na ñu dellu siwaat fii delloo dara école bi ñun kon daanaka delloo njukkal la ñun dañu ñëwaat pour vraiment li ñu fi namoon bàyyi woon ko fi école bi rafetoon naatoon neex a jàngee ñu fexewaat ba école bi melaat noonu ci suñu doom yi nga xam ne ñoom ñoo fiy jàng tey loolu tax ñun ñu dajaloo ñun ñëpp ñi nga xam ne dañ fay jànge woon ne nañu boole suñuy doole boole suñuy xam-xam boole suñuy kattan dellu si ci école bi balaa école di tijji ñu fexe ba vraiment xale yi bu ñu ñëwee ouverture fekk fi école bu nga xam ne da ngay dugg tey rek jàng tey te loolu dañ ko def également en conformité ak politique état bi parce que état moo ne ubbi tey jàng tey ñun tamit ñu ne ubbi tey jàng tey pour mu mun a nekk il faut que école bi bancs yi normal tableau yi normal école bi set vraiment maîtres yi nekk dans les meilleures conditions pour encadrer les enfants c'est ce que nous sommes loolu daal la ñu ñëw def si loolu moo ñu indi ñu taxawu ko nag ñun ak suñu ay mag yu ñu jiitu ci école bi ak suñu ay rakk yi nga xam ne également ñun ñoo leen fi jiitu ak sax ay élèves yu nga xam ni ay élèves école bi lañu ñoom ñu sentir ni war nañoo ñëw jàpp ci liggéey bi ñun ñëpp ñu ànd ko ci esprit bu baax ci vraiment yéene bu rafet di profito di remercier ñi tax ñu mën a def lii ndax association bi buñ ko sosee yaagul dafa bees mais alhamdulilah yàlla def na ni am na ci biir ay bonne volonté ay nit ñi nga xam ne am nañu yéene ci école bi ñoom ñoo ñu permettre vraiment ñun membres yi ñu mën a dajale lu ñu mën a defaree suñu premier chantier ren parce que association bi dafa am ci ay naalam mooy at mu nekk mu am benn projet bu nga xam ni semaine de la solidarité avec l' école lañ koy tuddee ren puisque dañuy doog a judd amaguñu kattan torop ñu yemale ko rek ci bale beeg defaraat peinture yenn affaire defar tablo yi mais incha allah bu déwénee dañuy am projet bu gën a am importance boobu te at mi yëpp dañ ciy liggéey ngir dajale luñ ko defaree ñun daal suñu yéene mooy suñu demee ba ca cuppaandal la suñu école bi nekk ci école yi nga xam ni ñooy gën a rafet ñooy gën a baax ñooy gën a neexee ci jànge ci lu waaw waaye laa koy bàyyi nañ leen xel bu baax parce que soo leen liiree suñu këyit yi da ngeen gis ni ñoom bàyyi nañu xel ni ñun njàng waay laago yi fii war nañ cee taxaw ñun ñi suñu bopp ba ñu nekkee xale dañu fàttaliku gumba yi daan jàng fii ak Lay Diop moo leen daan jàngal Ablaye Diop ñun ñëpp on a souvenir de ça te ñu nekk macha allah ay nit yu yàlla dimbali ci xel ñu mënoon jàng ba am na ci sax ñu seen jàng dem ba bënn ba vraiment ñoom dem nañu continuer jàng donc ñun ñu xalaat ni inclusion bi lu baax la fas nañu yéene ñun association bi def ci suñu loxo jàppale leen ci anam yu bëri ndax am na yeneen association yu yëngatu ci jàppale xale yi nga xam ni daañu lëkkaloog ñoom ba mën a ñëw ci école bi dimbali xale yi ci wàllu yëre dimbali leen ci wàllu supplémentation lekk ndékki ak yooyu yëpp incha allah fas nañu yéene fexe nu ñu encadrer xale yooyu ba jàppale leen ci loolu donc ñun occasion la pour ñu lancer appel ñooñu ñëpp xëy na jàmpaay bi moo tax xëy na li mu jàmp moo tax ñoom ñëpp réagir mais ñoom ñëpp yëg nañ ko Cheikh Kanté yëg na ni am nañu association bi d' ailleurs moom sax nee na membre la Abdou Diouf yëg na ko Amadou Makhtar Mbow yëg na ko ñoom ñëpp yëg nañ ko ñu am yaakaar ni ah ci li ñu jëm suñu kanam ñoom ñëpp daañu ñëw fekk ñu ci liggéey bi jóg bi nag du ñëpp bokk ñu ni ñuy jógee xam naa ni ñun suñu jóge gën a yomb ndax ñoo gën a woyof ay bagage mais ñoom bu ñu jógee rek incha allah am nañu yaakaar ni dana am lu soppeeku lu am solo ci école bi te xaar nañ ko ci ñoom di leen ci woo di ci am yaakaar bu wér a wér a wér.